di la ziar di la safoo tey nuyu baaxul de baaxul de baaxul de asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu baaxul de wàccaatal baaxul de di am mbégte ci yéen di am xol bu sedd lool ci sama jàkkaarloowaat ak yéen di leen wax ni bég naa sama xol sedd na maa ngi yéen benn bopp la kenn mënu ko xat ñaar ndax Omaro yaakaar naa ne kenn mënu ko génnee bu presse ndax 10 ans de carrière mooy jaaxal lépp ci Moustapha ko def alhamdulilah bi ñu yàlla boole ñu jëndawaat tey war a waxtaan bu am solo maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm di jéego aussi retard bi waral ma dee ñëw dama jugaay aéroport rek ñëw ci yéen waaye embouteillage bi moo ko waral ñoo ngi koy jégalu ñoo ngi tudd koy jégalu bismillah jërëjëf kontaan naa ci question boobu waaye balaa maa ñëw ci loolu damay ñëw ci hommage boo xam ne tey dama koy rendre jëmee ci ñaari jëmm yu génn àddina yàlla na suuf seen kaw ak génn jëmm bu fi des ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi déwén li tax nag ñu leen di rendre hommage mooy ñun ñëpp tey ki waral sama toogaay fii ak ki waral sama kàddu ak ki waral sama toogaay ak ki ma yóbbuwoon bitim réew ma ànd ak moom def liggéey bu am solo boobu ma def ma dellu soit di président Wally Ballago Seck son excellence baayam ñu Thione Ballago Seck dafa def liggéey bu am solo ci jëmmam waaye def ay valeur ci jëmmam waaye amit lu mu def ci moom ci wàllu liggéey jëm ci carrière kon tey président génnee album international fekk fi Papa Thione laay sama yaram daw sama xel daw waaw loolu baax na waaw te dem ba fa nag taxaw jënd CD bi bindal naa ko Papa Thione loolu yaakaar naa ne li ma war a def rek laa def CD bi ma gindal Papa Thione nag di ko ci rendre hommage dama koy jox xaritam rakkam doomi ndeyam Yossou Ndour laa koy jébbal li waral ma koy jébbal Yossou parce que ñun biñ juddoo léegi yàggul waaye xam nañu kóllëre ak ànd wu rafet bi dox ci diggante Yossou Marissène ak Thione Ballago Seck kon tey loo war a jébbal Thione new fi boo ko joxee Yossou mel ni yegg moo waral album bi nga xam ne bindal naa ko Papa Thione ma di ko jébbal ki nga xam ne mooy Yossou Marissène ma ci daal ci beneen album ci rendre hommage Momy Dany album yaa ngi wala bi fii ñetti CD la benn bi ma jébbal ko Papa Thione ñu soo koy nangu waaye beneen bi ñu jéggal ko ki nga xam ne mooy Momy Dany ñu fi jóge barki dem moo jaay te suuf sax tubarkalla sedd ko ci kaw ndax ñu koy jooy ba léegi ñoo ma peggu ma koy jébbal ki nga xam ne mooy borom këram di léppam di Bougane Gueye Dany Bougane ñu ngi lay jaare si soxna si dina ñaanal yàlla na sana xam yàgg ci sama xol yàlla sama ba li nga ci yéene yëpp yàlla defal ko incha allah ñetteelu CD bi nag dama ci rendre hommage koo xam ne tey waxuma la Wally waaye bàyyi Wally la daan jàppale ci wàllu art ak ci wàllu showbiz ak ci wàllu caada ak cosaan ay bàyyi Wally ku mel ni Papa Youssouf Papa Thione Papa Omar Papa Baba Maal Papa Ismaïla kii ma jëndal ñetteelu CD bi di ko rendre hommage di El Hadj Ibrahima Ndiaye origine star studio 2000 dafa def liggéey bu am solo fii ci réewu Sénégal ci wàllu culture waaye def ko ci wàllu caada ci cosaan waaye def ko it ci wàllu showbiz waral tey mënatoo wax musique sénégalaise te doo rafet njëkk ci ni base bi El Hadj Ibrahima Ndiaye la ndax ba benn studio amulee ba artiste war a mën a produire di génnee ñuy wasaare seen musique ak seen way El Hadj Ibrahima Ndiaye ko def ba tey ñu mën a wàññi ay téeméeri studio ba bopp boo jàdd tey fekk fi studio ba nu métti moom rek la woon moo war a rendre ko hommage jébbal ko li nga xam ne mooy seen i maa fi damay ñëw ci li nga xam ne mooy fi ma xoolal sa lële boo ko dugalee rek ñun ñëpp dinañ nekk si jàmm def toll mbégte la kontaante la xol bu sedd guy bul lox de taxal noonu rek diggante le 6 octobre ak tey li génn ci ay CD au niveau national ak international kenn mënu ko wàññi waaye yi nga xam ne tey fu nag jël na ci ay responsabilités ne yi artistes internationaux seeni album man maa ko jaay président Wally Ballago Seck moo fa jël deuxième meilleure vente Fnac à partir du 6 jusqu'à maintenant 19 président Wally Ballago Seck moo jël deuxième loolu nag day wane ni album bi africain yi sénégalais yi gambien yi monde entier ñoo ko bëgg ñoo daw sëkkatoo ko ñoo daw jëli ko waaye ñoo daw jënd ji ko boo demee tey génn Fnac ci vente bi nga tàpp fi nga xam ne mooy top 100 ci Amérique Wally mi ngi fa jël li nga xam ne mooy 49e position ci ñi nga xam ne tey ñoom la ñu gën a déglu ci wàllu plateforme yi nga xam ne à travers le monde ci ñu dégloo way yi nga xam ne
moom la ñuy jënd ci internet bi président Wally Ballago Seck ñu fa jël 40 millions mu nekk loo xam ne fierté la sac la ndam la ci képp kuy sénégalais nga am ci ndam am ci xol bu sedd am ci kontaan waaye fierté la fierté koo xam ne tey képp kuy waykat kuy yeewoo Sénégal tey war ngaa yëg sa bopp ci xam ne sa doomi réew mi sagal na la ma bëgg nag yee sénégalais yi ci benn pàcc mooy nanu bàyyi bu sunu nawle jugee ci réew mi dem bitim réew war a jëli raaya ñuy gis jëmmam waaye dama ne bu ñu nekkee Sénégal nañuy gisante ci suñu biir amul problème na Modou yi gis Samba Samba yi gis Demba Demba yi gis Paate Paate yi gis Modou Modou yi gis Assane mais bu ñu xasee ba sortie internationale am ku génn ci ñun réew la représenté ku génn ci ñun rek drapeau la représenté ku génn fa ay xaalis jàmm plus de 20 millions CFA jël naa ko fa ci ay xaalis CD te gisatuma CD lu may def président rek ci alalu bopp 3 000 euros 2 millions. ngeen déglu baax li may wax Samba Ndiaye toogul jàll téeméeri CD naan aywa CD ñu ngi jënd loolu amul France robot ya ngay dem def sa commande ñu activé ko dóor ko ci machine yi mu dal ci ko tubaab bi mu livré la ko bu tubaab bi paree nag ay robot ñooy taxaw wàññi vente yi benn par benn dañuy tàmbale ci 1 2 3 4 ba 50 000 mu leer nañ yoo xam ne du am pirate du am trafic du am dóor du am luxum buur parce que ku yor xelam mën naa toog di compter di nelaw dañuy wax dëgg ku yor xelam mën naa toog di compter di nelaw kooku mën naa juum mais ab robot boo xam ne dañ koy defar uniquement pour muy wàññi kooku tal na leen di juum wala muy nelaw wala muy def loo xam ne dëgg yàlla dana lal dara yi lux mbuuj kon tey rafet nañ jot ci xam disque d'or lu ñuy liggéey la liggéey nañu bàyyi nañ projet bi ci marché bi ñoo ngi toog di xaar yàlla ñoo ngi toog di xaar soppe yi te rafet nañ jot ne fii vente bi toll ci niveau bi ñu ko teg balaa weer yu néew yi ci suñu kanam disque bi danoon fekk Sénégal mais du tee ñu nekk nit la ñu war a ne mooy nekk ci suñu liggéey te bàyyi tubaab bi mu nekk ci liggéeyam tubaab bi mooy suivre vente yi ba keroog mu naan nangu naa jëbbul disque bi mais du ñun ñooy ñëw di imposer tubaab bi na ko génnee ma ne album da ñu war a jox disque bi c'est pas ça. gaay bi ngi noonu Omaro da doon def benn point de presse ñu daal di koy génne li nga xamante ne nii moo di aéroport bi gis nga ñu ngi nii ànd ak journaliste yi lépp waaw Omaro ñu nii ñu daal di génne li nga xamante ne nii moo di ñu ko génne li nga xamante ne moo di aéroport bi seen journaliste yi ñëpp a ngi nii ñëpp a ngi nii di dem ci lañ mujjee gis ngeen ak presse bi gis ngeen Omaro ak presse bi gis ngeen Omaro mi ngi ànd ak presse bi gis ngeen